dañuy ànd seetaan vidéo Maimouna Ndour Faye bi ak Ousseynou Ly ngir ngeen xam naka la Maimouna Ndour Faye manipuler waxi Ousmane Sonko yooyu bana yéeyaay day waar ki nga xamante si ne mooy Ousseynou Ly ngir nga comprendre ko bu baax a baax nag faaw da nga seetaan vidéo bi ba mu jeex ndaxte ci fin bi danañ leen tegal vidéo entier bu Ousmane Sonko bi nga xam ne moom la Maimouna Ndour daggatee ngir ne da cee waar ki nga xam ne mooy Ousseynou Ly. Premier ministre il se permet des libertés par rapport au fonctionnement de la justice. nee na ministre de la justice poste politique la man maa la nommé su ma la nee jàppal diw. da nga war a jàpp kañ la wax loolu. ah génne ko ci campagne bi. déedéet génne ko de. ma génne ko non di nga ma génneel loolu de. non Sénégalais yaa ngi seetaan. balaa ma fi jógee na ma génneel. ma ne une telle déclaration du premier ministre. ma ne xaaral rek. mais mun non yow kay man kay mën nañ pause émission bi fii parce que foog nga génneel ma déclaration boobu. non demal en attendant. déedéet du ma dem de. da ngay génne loolu. léegi en attendant moo la koy génneel bàyyi ba posé la ban. elle va pas sortir discours boobu. xaaral rek le premier n'a jamais tenu ce discours là. ñun duñu def suñu révolution ay fonctionnaires tëdd seen kër. ba ñuy def suñu révolution ay fonctionnaires ñu ngi tëdd seen kër ñu bëgg a yàq li nga xam ne moom mooy suñu résolution xam nga ban la le soir il y a eu les heures li nga wax li nga jëkkoon ak li nga wax il y a eu non dama ci yokk boobu waaw bul le yokk soir non bul yokk il y a eu mais mun a bul yokk attends yow tu dois te limiter aux faits bul yokk attends man maay premier ministre du Sénégal man am naa sañ-sañu en tant que premier ministre ma joxe ay ndigal jox ko ministre de l'intérieur jox ko ministre de la justice parce que ministre de la justice c'est une autorité politique c'est pas une autorité judiciaire. waaw non dama monsieur de la justice c'est bien nga génne ko indépendance mais pas ni nga ko waxee. man su ma nee ministre de la justice poursuivre Déthié amul sañ-sañ bañ a woo procureur général kooku woo procureur pour ñu poursuivre Déthié. mais teg ko ba mu jeex tegal de bul dagg déedéet bul dagg. non bul dagg teg ko ba mu jeex. sama gouvernement la nekk man. waaw teg ko ba mu jeex ñoom ñëpp maa leen consulter. proposé ko teg ko président ba mu jeex après nga ñëw ci contexte bi andi wax mooy gouvernement du Sénégal. contexte bi c'était. non wax na ko wala waxu ko waaw déglu ma. bu fekkente ne extrait boobu képp moom nga déglu da ngay jàpp ne li Maimouna Ndour Faye wax dëgg la waaye pour que nga xam ne Maimouna Ndour Faye ci ay manipulation la nekkoon da ngay déglu extrait bii ma lay bëgg a tegal du début à la fin. may leen ma rek ngeen dal te bàyyi wax ji parce que li may wax dafa am solo may ngeen ma ko. bi campagne bi démarré ba léegi Pastef pour un parti qui est au pouvoir a été un parti plus que responsable. ñetti agression def nañ ko Pastef premier jour campagne bi agressé nañ Pastef à Dakar ñu doxaat tuuti ñu agressé Pastef à Koungheul ba damm loxo kenn ci leader yi muy Malick Gakou tey ñu attaqué waat Pastef à Saint-Louis ak ay paaka ay jaasi ay grenade lacrymogène ba gaañ fa ay xale lii nag responsabilité état bi la parce que réew mi dafa changé man maay premier ministre du Sénégal man am naa sañ-sañu en tant que premier ministre ma joxe ay ndigal jox ko ministre de l'intérieur jox ko ministre de la justice parce que ministre de la justice c'est une autorité politique c'est pas une autorité judiciaire bu kenn gëmloo nit ñi monsieur le ministre de la justice dafa am indépendance mënuñu koo defoo li man su ma nee ministre de la justice poursuivre Déthié amul sañ-sañ bañ a woo procureur général kooku woo procureur pour ñu poursuivre Déthié loolu mooy dëgg bi ministre de l'intérieur sama gouvernement la nekk man ñoom ñëpp maa leen consulté proposé ko président de la république
mu valider loolu mooy gouvernement du Sénégal. kon dégg leen ma bu baax li may wax lii wane ni réew mi am na soppi mooy man bi campagne commencé ba léegi woo ma ministre de l'intérieur en tant que premier ministre woo ma ministre de la justice en tant que premier ministre waaye en tant que candidat woo naa leen début campagne bi laa woo ministre de l'intérieur ne ko Barthélémy Dias jënd na ay ngànnaay déglu leen ma rek déglu leen ma non déglu leen ma s'il vous plaît déglu leen ma li ma wax dafa am solo il faut ngeen di déglu yenn saa yi su ngeen animé rek day yàq li may wax nee leen tekk rek suñu paree nañu animé début campagne bi laa woo ministre de l'intérieur ne ko ci information yu wér kéng Barthélémy Dias jënd na ay ngànnaay jënd na ay grenade jënd na ay fusil à pompe jënd na ay jaasi te fas yéene wu lu dul di essayer attaquer ay convoi Pastef man nag c'est le candidat tête de liste Ousmane Sonko moo la woo jëlal say matuwaay pour loolu ñu régler ko rapidement. agression bi njëkk am premier jour campagne ma woowaat ko en tant que candidat wax ko li ma koy wax woo ministre de la justice en tant que candidat wax leen li ma leen di wax. ñu toog seetaan mbir mi dem ñetti agression 0 arrestation loolu c'est la faillite de l'État et c'est le candidat qui parle. dama bëgg ñu xam ni ñun dañuy gérer état ute na ak ñeneen ñi en tant que candidat l'État a failli à garantir la sécurité du parti Pastef qui se trouve être le plus grand parti du Sénégal et qui peut régler lui-même ses problèmes. wax day am tàmbalima am digg am jeexantal yow bu fekkente ne tàmbalima wax bi da nga ko dindi mooy nit ki moom orienté na fan la bëgg a waxee laataa muy wax nga dindi orientation boobu nga xam ne def na ko. loolu mooy da ngaa bëgg a soppi waxul nit ki ndaxte booy indi waxul nit da ngay indi complément bi da ngay indi waxam yëpp wala nga bañ koo indi waaye cuqatee waxi jàmbur ba ci émission boobu nga xam ne Maimouna Ndour Faye moo ñu ko doon def boo jëloon benn extrait bu muy waxee mën nga koo cuqati génn ci ay baat yoo xamante si ne mën nga koo wax loo xam si ne nekkul ne lii la bëggoon a wax ndaxte ba muy wax day am commencement am digg am jeexantal nit ki nag booy jël ay waxam da ngaa war a jël waxam ji yëpp ndaxte boo jëlee ay waxam ji yëpp da nga gis ne ca commencement ba dafa wax ne dafa am lu ma leen bëgg a xamal li ma leen bëgg a xamal mooy am naa sañ-sañu lii sañ-sañ la boo xam si ne man en tant que premier ministre am naa ko waaye ca fee ba mu xam le ne du ma ko def ndaxte li tax du ma ko def moo dina ba man damaa nekk ci campagne choisir yamandoo ak candidat yëpp moo tax ma jël lépp état teg fële. boo nekkee journaliste nga def lu mel nii nga xam ne moom la Maimouna Ndour Faye def ñaar mooy am ngir nga def ko benn bi moo dina da nga koy def ngir bëgg a manipuler ngir yàq nit ki nga xamante si ne moom ngay soppi ay waxam wala ñaareel bi nga jubli mu doon loo xam si ne moo gën a garaaw muy en tant que journaliste defoo gëstu ci ay xibaar yoo xam ne andil nañ la ko jéemoo dem nga xool vidéo complet bi xam nit ki fan la doon waxee lan la wax fan la commencé ak fan la jeexale ndaxte loolu dafa am solo wax dëgg yàlla jot na nag ñu wàññi tuuti sos yi ñi sosal nit ndaxte lii sos la mënoo ko génne ci sosal nit nañ wàññi tuuti sos yi